dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si yéen siiwur seen bii di VVTV di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci si xaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi ci weeru koor gi ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne si moom mooy naafi léegi comme niñ leen ko daan defalee chaque jour ginnaaw bañ leen masawa ci li nga xamante ne si moom mooy mbas mi di ñaan yàlla subhaanahu mu musal ci képp koo xamante ne si mi ngi dégg suñu kàddu te itam mu jëlee ko fi ba ñëpp mën a delluwaat seen activité kon mbokk yi dañ leen di fàttaliwaat rek comme niñ leen ko daan fàttalee chaque jour jullik naafile bokkut ak li nga xamante ne si moom mooy jullik farata jullik naafile lim bu nu mën a toll da nga koy julli par ñaar ba keroog naafile gi di mat kon mbokk yi dañuy profité rek ngir njëkkanteeg waxtu wi dugg ci li nga xamante ne si moom mooy naafile gi naka lañ koy defee ak boo ko defee ba pare njariñ yi si nekk kon mbokk yi guddik tey gi muy ñaar fukkeel bi fan ak juróom-benn ci weeru koor jullik naafile gi nii lay demee fukki rakka moom lay doon 10 rakka bu ci nekk fatiha benn yoon muy 1 fois alqaari'atu mal qaari'a ba saar wa jeex benn yoon muy 1 fois qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex juróomi yoon muy 5 fois kon naafilek tey gi fukki raka moom lay doon muy 10 raka bu ci nekk fatiha benn yoon alqaari'at benn yoon qul huwa allahu juróomi yoon boo noppee ci julli gi ngalu yàlla lépp loo man rek lépp loo man fa sa kàttaneem ci jéggalu yàlla nga jéggalu ko yàlla kon mbokk yi looloo nekk naafilek tey gi ñu dikk ak yéen rek ci li nga xamante ne si moom mooy njariñ yi képp koo xam ne def na naafile gi ci guddi gi ñu ko waxee comme nii ñu ko waxee des na ko musal ci sawara dana mel ne ku woor diirub jamono jépp te des na ko ca bindal tuyaaba ju tol ne limu biddiw yëpp ak xobi garab yëpp tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko boole ak jibril ak mikail ak israfil ak ashrail ñu gunge ba tàbbal ko aljanna kon mbokk yi li moo nekk naafilek tey gi ak njariñ yi nga xamante ne si am na ko di ay njariñ yu am solo di bénéfice bu réeree ci jullit ñëpp war see profité di ko def te itam képp koo ko mën a ànd ak sa njaboot comme ni leen koy waxee toujours nga ànd ak ñoom ngir ñëpp mën see bénéfice képp koo ko mën a def moom dong tamit mu def ko te itam képp ko jot ci vidéo bi mu partage ko ba ñëpp mën kaa def kon mbokk yi fii la ñuy wàccee sunu kàddu di leen jox dig daje beneen yoon incha allah di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. abonné sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.